أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñi ngi ko yëkkati ci turu mbooloo mi nga xam ne mooy kawadir al muridiya les cadres mourides nekk mbooloo moo xam ne daa sosu ngir sàmm li nga xam ne moom mooy nonal Serigne Touba radiyallahu anhu ci xam-xam. kàddu yi nag mbokk yi li waral ñu di ko yëkkati mooy dafa am benn vidéo boo xam ne mi ngi tasaaroo ci barabu jokkoowukaay yi nekk vidéo boo xam ne mat na fukki minute ak ñeent. vidéo boobu am na jëmm ju cay wax joo xam ne ku ko xool da nga xam ne daray diine nekkul ci moom, waaye da nga xam ne jikko ju rafet nekkul ci moom, waaye da nga xam ne ak ngor nekkul ci moom. vidéo boobu nag ki ko tasaare wala mu bokk ci ñiy dox di ko tasaare mooy ku ñuy wax Serigne Samb, ñu gën ko xam ci Abu Fatima, nekk noonab Serigne Touba ak yoonu murid. lay tekkale loola mooy bu yàggul fii saaga na fi Serigne Touba, loola firnde yi mi ngi fi ba léegi. waaye màggal ak Touba gi jàll am na lu mu bind loo xam ne daa wax ne ñay màggali Touba góor ña ak góor ña dañuy sëy, jigéen ña ak jigéen ña di sëy, ñuy naan sàngara ak di njaalo. tasaare na fi bu yàggut ay fan yu néew vidéo boo xam ne montage la, kaddu yoo xam ne Serigne Moustapha Sylla nekk ku ñu xam ci aar ak sàmm noonal Serigne bi da koo jëmale woon ci jeneen jëmm joo xam ne daa yëkkati woon ay kaddu yu ñàkki teggiin teg ko ci kaddu yu Serigne Mouhamadinil Muntaxa Bachir. kaddu yooya sëñ Moustapha Sylla doon wax moom la Serigne Sambu indi complot monté ko jëmale ko ci Serigne Mouhamadinil Muntaxa Bachir. waaye li ci mujj mooy démb wala barki démb mu tasaare vidéo bi nga xam ne moom lay wax ci groupe bi nga xam ne moom la ñuy tuddee maydaan xorru li saqaafa wa siyaasa. te ba mu ko fa tasaaree la tax mu tasaare ko fa mooy ñaawal derab Serigne Touba radiyallahu anhu ak yoonu murid. la koy firndeel mooy yooya la yàgg di def te bi mu ko defee it rëccuwu ko, waaye dafa taxaw ci position bi nga xam ne ca la taxaw, bal sax di gëmloo nit ñi ne Serigne Touba radiyallahu anhu daa bokk ci ñi nga xamante ne fii dañoo yàq diine. kaddu yooyu nga xam ne nag moom la tasaari mbokk yi te jëmm jooja di ci wax la ca nekk ci ay xeetu kaddu yu bon ñu jëmale ko ci sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ak njabootam duma ci jaar, waaye rek man damaa wax la mu làmboo. mooy sëriñ bu mag bi limab ay soxnaam loolu la doon wax ne bari na lool, ay doomam muy wax ne bari na lool, waaye ca biir soxna ya mu ne am na ca ñett ñoo xam ne sax ñoom ñoo bokk ndey ak baay mu yorondoo leen. yii yépp nag bi mu koy wax mbokk yi bu fekkoon wax gi la rek sax manees naa wax ne mën naa bañ a àgg fenn fi, waaye da ko doon wax boole kook ay kaddu yoo xam ne ñaaw gi ak doy waar gi foo ko takk passé na ko mbokk yi. lii mu def nag am na yeneen mbokk yoo xam ne ñi ngi ci réew mi ñoo xam ne dañuy tudde woone ñoom ci lislaam la ñu bokk, te fi'lan ci lislaam la ñu bokk, ay juddit lañ comme ñun, waaye bunt bii dafa bokk ci bunt yi nga xam ne ñoom moom la ñuy jël di ko exploité ngir lan, ngir ñaawal Serigne Touba radiyallahu anhu ak li nga xam ne moom mooy yoonu murid. loolu nag mbokk yi moo waral ñu yëkkati sunu kàddu yi ngir leeral. bu ñu delloo ci taarix, ci histoire, ci l'islam, danañ fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lum néew amoon na fukki soxna ak benn. loola nag ak jagleelam la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye loola kem nii noonu yi def ci sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu defoon nañ ko ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
am na noonu yoo xam ne dañu doon jël ay kaddu yu ñaaw kaddu yu doy waar di ko jëmale ci derab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci lislaam jaare ko ci bunt bii nga xam ne moom mooy ay soxnaam yu bari te fekk loola ak jagleel la ko sun borom defal. kenn ci jullit ñi sañuta am lu ëpp ñeenti soxna léeg-léeg nag nit ki mën naa am ay soxna yu baree bari ñu limal ko te fekk ñoom fekkante wuñ fa. loola dina ci indi ay firnde yoo xamante ne fii yenn yi ci ay saxaaba lay doon yenn yi ci ay jëmm yoo xam ne jëmm yu baax lañ yoo xam ne yu nu xam lañ ci lislaam. Seydina Umar ibnul Xattaab day amoon na lu mat juróom-ñeenti soxna. Seydina Usmaan amoon na lu mat juróom-ñeenti soxna. Seydina Ali amoon na lu mat juróom-ñeenti soxna. Zubayr amoon na lu mat juróom-benni soxna. Abdurahman ibnu Awf amoon na lu mat ñaar fukki soxna. lii ma wax nag boo demee ci téere bu ñu tuddee Ar-Riyaad an-Nadira fi manaqib al-ashra da nga ko fa fekk bu ñu jëlee ku mel ni ki Al-Hasan ibnu Ali moom day amoon na ci ay soxna loo xam ne lu mu néew mat na juróom-ñaar fukki soxna. lii boo demee ci Siyaru A'laami Nubala da nga ko fa fekk. Mughiratu ibnu Shu'ba moom day lu mu néew amoon na lu mat juróom-ñaar fukki soxna. Hamad ibnu Salamata lu mu néew amoon na lu mat juróom-ñaar fukki soxna. kon nga gis ne ñi ñëpp amoon nañ lii ci ay soxna waaye weesuwul ñeenti soxna ndax lan mooy soxna yee ca boppam fekkante wuñ fa fekkante gu muy ëppee ñeenti soxna. bu nu ñëwee ci doom yi mu doon lim Seydina Anas ibnu Malik day amoon na ci ay doom loo xam ne wax nañ ne mat na téeméer ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo ñaanaloon yàlla baril ay doomam waaye baril alalam. Saïd amoon na day lu mat fanweeri doom ak benn ci li ñuy lim. bu nu jëlee ku mel ni ki Abdul Qadir al Jilani moom day amoon na lu mat ñeent fukki doom. mbokk yi Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dundam gi yépp daf koo jox yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dundam gi yépp daf koo jox aw askanam mbokk yi wax ne ay topp yàllam yépp mi ngi ko tabax ci alquran ak ci sunna. wax ne engagé wu na te engagement mooy lan mooy taqoog alquran ak sunna. banaytu taatiya bi ittibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa'i daa di wax ne nawaytu wal a'maalu binniyaati talaazumi alxadiisa kal aayaati daa di wax ne li ko tax a ñëw mooy yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu algarraa wa inni ahmadu wax ne diine judul diine lislaam sun borom gërëmu ko te moom lay yeesal. diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. mbokk yi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne daf ne ak dundam mi ngi ko jeexal ci alquran ak sunna ak dundam daf ci yeesal diine te loola ay nit ñu jamonoonteeg moom ci réew mi ci bitim réew seedeel ko ba Seex Sidiye ne ko yow day yaay ki yar kem ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay woon. anta al murabbi bima rabba al aminu bihi xarfan bi xarfin fama fi l jili sharwaka. Seex Abdullahi Ñas ca Kawlax doomam Cheikh al Khalifa bindoon na ci turu baayam turu waajuram seedeel sëriñ bi ne ko yow day alquran juy dox nga. humal jalalaani tafsirun li mansibikum misbaaxu ilmin ka dawi sobxi lammaaxi. mbokk yi Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne ñamu àndaloon daf leen a ànd ak ñoom ci alquran quranu ahmada la abgi bihi badalan bihi aquudu ila rabbil wara al ulama. kon buñ ne def na loo xam ne lu wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xel mënu koo nangu jar naa leeral ak lim ci bind lépp ak lim ci wax ak lim ci jëf. sëriñ bi day weesu wutoon ñeenti soxna bi mu dem ci géej gi sax waajuru sëriñ Basiiru rekk la yoroon. bi mu ñëwee ci géej gi ba ni muy génnee àdduna ni mu fiy jógee di wuy ci boroomam weesuwul ñeenti soxna. lii ma lay wax demal ci téere bu ñuy tuddee étude sur l'islam au Sénégal ku ñuy wax Paul Marty def ko te mu nekk ci noon yi gën a noonoo Serigne Touba ak yoonu murit moom day seede ne Serigne Touba radiyallahu anhu roy na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp ci lenn rek la ko royut moom mooy ci lan moom mooy ci ay soxna yu bari te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo jagoo
moom saxal na ne sëriñ bi radiyallahu anhu musul paase musul weesu li nga xam ne moom mooy ñeenti soxna. beneen bi ci tege mbokk yi sëriñ Mbay Jaxate day ànd naa ko taalibeem ñu dem ca sëriñ bu mag ba kooko daan ne ko man day damaa am ñeenti soxna ñu bëgg maa may beneen nu may def sëriñ bu mag bi daan ne ko boo ko defee day kenn mënulaa tee tàbbi sawara. kon mbokk yi ndax kooku ci dundam dana weesu ñeenti soxna. njabootam it musuñu weesu loolu. nañu jël sëriñ Abdul Qadir dem leen gëstu, sëriñ Bachiru dem leen ngeen gëstu, sëriñ Fadal dem leen ngeen gëstu, sëriñ Chouaïbou dem leen ngeen gëstu, sëriñ Murtada dem leen ngeen gëstu. ñii ñëpp kenn musu ci weesu ñeenti soxna bopp yi. demal ci nga gëstu ci ñoo ñëpp damaa tudd ñii rek waaye ak njabootam ñëpp laa mën a wax. mbokk yi sëriñ bu mag bi nag këram am na njaboot yu fa daan nekk yoo xam ne mën nañoo nekk ay jigéen ñu nekk ci biir kër gi te ñooña bokkuñu ci ay soxnaam. am na ñoo xam ne seeni waajur ñoo leen daan indi ci kër sëriñ bi ngir sëriñ bi boole leen ak soxna yi ñu man faa jàng man faa amee yarab diine. léeg-léeg sax man nga fay gis ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay te fekk kenn ka dafa nekk di jàng xam-xam ak di amee li nga xam ne moom mooy yarab diine ba mat a dem kër. mbokk yi bokk na ci lënt bi nga xam ne indiwaat na ko te ñu bare bari di ci jaaree mooy Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daa boole ñett wala ñaar ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay. loolu day ña ngi koy joxe misaal waajuru Sëriñ Saalix ak waajuru Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Chouaïbou. soxna Fat Jaxate mooy waajuru Sëriñ Saalix moom la sëriñ bu mag bi njëkk a yor mu yor ko ay jamono. soxna si am na fa njaboot waaye njaboot gi dañuy teel a dellu ba jëmmi jamono sëriñ bu mag bi bàyyi ko yor soxna Mareema Jaxate daat tey am Sëriñ Abdul Ahad. ba mu ci amee Sëriñ Abdul Ahad daal koy bàyyi daal di jël soxna Fat Jaxate daal koy am Sëriñ Saalix daal koy bàyyi daal di jël ki nga xamante ne si moom mooy soxna Mareema Jaxate daal koy am Sëriñ Chouaïbou. lii nag mbokk yi kan moo ma mën a indil benn texte boo xam ne moo koy tere ci diine. li nga xam ne day moom la diine tere mooy nga boole ñaari mbokk ci benn jamono. nañu jël ku mel ni ki Seydina Ousmane boole woon na Roqaya ak Ummu Kalsum waaye yorandoo wu leen woon ci benn jamono. ñoom ñaar ñëpp yoroon na leen waaye yorandoo wu leen ci benn jamono. nañu jël ku mel ni sëriñ Daam Abdourahman sëriñ bu mag bi joxoon na ko ñaar ci ay njabootam soxna Musli ak keneen waaye yorandoo wu leen woon ci benn jamono. lu mel noonu nag mbokk yi moom moo dal sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ci li may wax ak yéen. la koy gën a firndeel mooy nañu jëlaat waajuru sëriñ Fadal di soxna Awa Bousso ak waajuru sëriñ Abdul Qadir di soxna Aminata Bousso ak waajuru ak ku ñuy wax soxna Anta Bousso ñii ñëpp sëriñ Bousso bi mooy seen waajur. te ñoom ñëpp sëriñ bu mag bi yoroon na leen waaye yorandoowu leen woon ci benn jamono. waajuru sëriñ Fàllu moom la njëkk a yor ba jëmmi jamono mu yeewe ko ginnaaw ba mu yor waajuru sëriñ Abdul Qadir di soxna Aminata am ci sëriñ Abdul Qadir ginnaaw ba mu yor soxna Anta. te léeg-léeg sax mag ñi nee nañ la gën a firndeel ne ñan daan yeewi mooy dañuy dem daarul alimul xabir ci sëriñ Daam. am na benn jamono waajuru sëriñ Saalix ñëwoon na fii ci daarul alimul xabir ci sëriñ Daam Abdourahman te wax nañ ne ku daan ñëw foofu rek mooy wane ne sëriñ bu mag bi moom day mel ni ki yoratu la. kon mbokk yi lii ma wax nag bu ngeen ci bëggee am ay firnde ak tegtal yu leer nañ ñi dem leen ngeen dellu ci ñaari njaboot yi. dem leen ngeen dellu ci njaboot ak njaxate gi nga xam ne fa la sëriñ Saalix Mbàkke bokk. dem leen ngeen dellu ci njaboot gi nga xam ne moom mooy njabootu Buso gi nga xam ne fa la waajuru sëriñ Fàllu bokk ak waajuru sëriñ Abdul Qadir ak soxna Anta Buso. ñaari njaboot yi nag mbokk yi dañoo nekkoon ñoo xam ne ñu amoon solo lañ ci réew mi. ñoo xam ne bokk nañ ci njaboot yi gën a màgg gën a baax gën a tedd ci réew mi gën a am diine ci réew mi te sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ak mbaaxam taxoon na képp foo xamante ni si dégg na fa ak mbaax dana jël ci ñoom ngir am ca njaboot. ñii day loolu moo leen dal ci sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu mbokk yi. te sëriñ bu mag bi sax ci ay njabootam ci ay soxnaam ña ca daan mën a leeral lu baree bari mooy ku mel ne ki sëñ maam Cerno te sax na ci moom ci ay nett li ci ne saxal na ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bi mu fiy jógee ñeent la fi bàyyi mbokk yi. kon mbokk yi
lii ay mbir la yoo xam ne bëgg nañ koo leeral mbokk yi képp ku ci bëgg am lu gën a leer nag na dem gëstu ci ñooñu am na téere bu ñu tuddee Murabbil Ajyaal sëriñ Suaybu Kebe bind ko ci sëriñ Saalix boo xoolee ci hamis bi leeral na fa ne ñii sëriñ bu mag bi yorandoowu leen woon ci benn jamono mbokk yi sëriñ Tuubaa du def lu wuuteeg alquran ak sunna mbokk yi ci lu fés loo xam ne dañ koy xam du ko def mukk mbokk yi kon bu ko defee ñi ngi woo mbokk yi ñu rafetal yéene yi mbokk yi sëriñ Sàmbu mi nga xam ne moom mooy wër di ñaawal yoonu murit ak di tasaare yu mel nii na xam ne ak alkane rek la cay jële waaye du ci jële lenn loo xamante ni ci njariñ la kon mbokk yi kaddu yi lañu bëggoon a jottali kon daal doom yu bari soxna yu bari yoo xam ne fekkanti wuñ loolu yàgg na ci taarixul islam mbokk yi yàgg na ci taarixul islam mbokk yi dajale ay soxna ñoo xamante ni si dañoo bokk waaye yorandoo wu leen woon ci benn jamono loolu buñ doon gëstu ci taarixul islam di gëstu ci réew mi ba tey yàgg na fi kon lii la Kawaadir bëggoon a jot li mbokk yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu